asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen ko baal di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal saadatu daarayni ak jàmm ju sax dàkk. mbokk yi dafa mel ne bari na fan yi nit ñu may wax jamono ji ay gént yu baree bari yoo xam ne day tegtale fitna wala coow lu rëy luy bëgg a xew. yooyu nag ci ay gént yu wuute wuute yoo xam ne ñenn ci nit ñi ñu ngi koy gént di ma ko nettali. gént mbooloo mu baree bari faatu ñu muur leen, wala gént ngelaw lu daj kàpp dëkk bi lëndëm di xeddi néeg yi, wala gént ndox mu baree bari muy ball nit ñi lab ñu bari di ci faatu ci barab yu wuute ci Sénégal, ak yeneen yoo xam ne sax amul ta'wil xeeti kasyu lay doon, xam ne borom bi subhanahu wa taala moo koy wan ñenn ci jaamam nga xam ne du am ta'wil noonu ñu la ko wan rek. ñaare lu ci baree bare noonu lay xewe. bu ñuy wax ta'wil nag mooy firi mooy géntu misaal, comme ni ma ko waxee léegi. gént gis ndox mu bari nit ñi lab du tekki ni ndox mu bari mooy xew nit ñi lab ci dëkk bi, waaye day tekki fitna. wala gént asamaan si lu baree bari muy taw deret wala yu mel noonu, xam ne ci barab yu wuute nga koy gént ci dëkk bi. yu mel noonu nag borom bi subhanahu wa taala ci ak mbaaxam ak yërmandeem ak bëgg gim bëgg jaamam yi mooy baaxe li bëgg a xew ñenn ci jaamam mu leen koy wan, ndax ñu mën koo jottali, ndax ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk ñu mën a moytu, mën a artu. loolu nag bu dee am te nit ñi di ko wax saa yu nekk boobu ba tey, ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk ñu ŋànk réew mi te njiitu réew mi jiitu ci lépp, ëpp ci responsabilité ñëpp, war cee jukk, war a moytu lu man ba loolu bañ a xew. ndax néewaana luy dal nit wala néewaana luy bëgg a xew ci ab dëkk te amul ñenn ñoo xam ne yàlla wan na leen ko ca jamono bu yàgg ba tey ba léegi, muy événement yi nga xam ne génn nañ ko ak yaka jiitu ak yu yàgg ya sax. lu ci nekk rek yàlla dana la ko junju laata muy yegsi, te nit ñi duñ ci bàyyi xel. ña ca war a jàng duñ ca jàng, ña ca war a jël ay matuwaay it duñ ci jël ay matuwaay. ña ca war a taxaw ba loola du xew duñ ca taxaw dëgg-dëgg nañ ca war a taxawee. ñi ko yàllay wan nag xëy na mën nañoo nuru ñu ñàkk solo ci zahir, ba sax ñi nga xam ne ñoo ëpp ci nit ñi duñ leen gëm, ndax mbooloo mi dañuy jàpp ne wala dañuy yaakaar ne yu mel noonu borom dara yi way wala borom tur yi ñoo ci yàlla ñu gis ko, wala ñoo ci yàlla ñu war cee wax. fekk déedéet, yàlla du doxe noonu.
ndax baatin moom ak sahir fi ko nit ñi seete ñaare du nekk foofu. mel na ni coow li dox digg ak Adji Sarr ak Sonko ak gouvernement bi bari na ñu gisoon la xewoon ca mars, bari na ñu ci waxoon it bari na ñu ci artu woon, waaye mel na ni bàyyiwuñ ko woon xel bala ci xew-xew ca ji tamit ragal naa ne lu mel noonu am ci ba tax na képp koo xam ne wax ji boo waxee ñu teg ko fi suuf war ngaa wax sa kéemtulaay kàttan te noppi waratu la, ndax mel na ne ñi nga xam ne ñoo ko seq bi ci gouvernement bi li ñuy wax ne ku ci nekk ci ñoom danga gumba tax loo ku ne fa nga jàpp yaa ngi ca jàpp te tamit mel na ne dara du la tax a dellu ginnaaw dem nag ba daj miir bi ba dugg ci musiba lu mën a ñàkk la, ndax yàlla wax na ci alxuraan ne wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa, na ngeen moytu fitna ndax ay du yem ci bopp boroom. moo wax ne wal fitnatu akbaru min al xatli, ray day lu mu rëy rëy fitna ko gën a rëy ndax mooy jur ay bakkan yu tuuru. fitna nag saa yuy bëgg a xew boroom xel yi dinañu artu ba sonn, waaye mel na ni kenn du leen déglu ndax fitna ci boppam moo mel noonu suy bëgg a dikk ñi nga xam ne ñoo ko seq te war koo moytu ak kilifa yi nga xam ne ñoo ko ŋànk ñu ci baree bare seytaane ci boppam da leen koy rafetalal ne la fii nga taxaw noonu la, nii moo war a am, taxaw ci sa kéemtalaay kàttan rafetalal ko, naatal la ko ba nga yaakaar ne yow fi nga taxaw rek foofu la, loolu mooy li nga xam ne moo war a nekk. nga xam ne bala nga xam ne c'est trop tard day fekk nga tàbbi ca biir fitna ja ngay soog a xam ne lii kat su ma yëgoon duma ci dugg. moo tax boroom xam-xam yi wax ne zalika inna al fitna innama yurafu ma fihi min alcharri ida adbarat fa amma ida aqbalat fa innaha tuzayinu wa yadunnu anna fiha xayra. dañu tamit boroom xel war a xalaat saa yu nekk kenn du gis sawara ñu koy faye sawara kenn desu ko faye sawara. loolu mooy lan? mooy xel dafa baax ci lu nekk. ku nekk bu taxaw fi nga taxaw na damay ñodd rek faaw dagg mooy am, faaw am ko bàyyi. te ñi ngànk réew mi nag ci ñooñu lañ koy séentoo ndax ñoo mën a saral mu sedd. kon ñu ngi delluwaat di leen ñaan nii ñu saral ko, ndax kat sawara desu ko faye sawara moom boo ko bëggee faye sawara yaakaar naa fay du fa mën a am. sawara su bare rek a fay mën a am ndax ñi fay lakkat fu nu gis am ndox lañu yor waaye duñu yor sawara mukk. te wolof day wax ne xeeb xal mu lakk sa dàgga ci bu wér-wér.